di ziar suñ kilifa diine yëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir jàkka ji te jaamu si yàlla ji ñu tuddee yowmul jumaat yi tax leen a jóg ñu ñëw fii di jaamu si yàlla mboole seen bàyyiwuñ kenn di ñëw ak yéen rek tey ci jotaay bu am solo boo xam ne dañ ciy fàttalikante rek ci suñ mbirum diinay lislaam loolu bokk ci nag ci yi nga xam ne fardu ayni la ci kenn ku nekk mu war a xam la nga xam ne mooy rolam ci lislaam waaye mu doon fardu kifaaya boo xam ne ñiy jàngale ñenn lañ war a doon ñiy jàng yi tamit am ñu war a doon ndax ñëpp mënuñoo doon rek ñu war a jàng waaye ñëpp mënuñoo doon rek ñoo xam ne it dañoo jàng ba noppi kon day farata ci ñenn ñi ñëpp ñu war a xam ngi moom ñëpp ko war a def waaye fardu kifaaya la ci ñenn ñi bu ñu xamee war a xamal ña ca des loolu fardu kifaaya la ci ñeneen mooy loo xam ne iza qaama bihil baadu saqata anil baaqiin mooy loo xam ne bu amee ñu ko taxawee rek ñeneen ñi ci des day wàcc ci ñoom waaye wàcc ga nag mooy du caageen ne dañ koy bañ a def waaye ñoom dañuy topp ca ña nga xam ne ñoo koy def lañ def ñu def ko lañ wax ñu wax ko tey dégloo loolu muy lu am solo kon mu mel ni keroog àjjuma ji weesu am na bunt boo xam ne ci lañ doon taxaw di waxtaan te muy li tax yàlla andi nu fi ndax yàlla kenn ku ne xam na ne moo ñu sàkk amul lu mu sàkkul lu nekk ci kaw àddina bi yëpp ak mboole seen lu mu mën a doon rek rabbul alamina yàlla mooy boromam te moo ko sàkk waaye mboolem li mu sàkk li muy bëri bëri sàkku leen lenn lu dul ñu jaamu ko ni mu digalee nit ñi ñu koy jaamu digal ko malaayika yi digal ko jinne yi noonu la ko digalee it mboolem mbindeef yàlla yi nga xam ne daf leen a sàkk te mbindeef yooyu nag dañoo yaatu ay milliards yi mbindeef la ya nga ca xam ak ya nga ca xamul yëpp moo tax ci alquran da ngay dégg mu ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuna tasbihahum kon amul lenn loo xam ne nekkul di jaamu yàlla moo xam ci tasbihaat la koy def wala mu koy def ci yeneen i anam ba ci xobi garab yi sax dañuy jaamu yàlla way dox yi nga xam ne ay mindaaf fon lañ yàlla yoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf ba ci melentaan yi yeeg mboolem xeeti njanaaw yi ay mindeefu jaamu yàlla lañ yoo xam ne yàlla da leen a digal ñu koy jaamoo waaye yàlla yónni sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nazira mu ne ko yow yónnut yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam amul lenn loolu tax ma yónni la lu dul ci nit ñëpp laa la yónni nit ñëpp nag suñ ko waxee amul jullit amul yaafar kon yàlla ci ñëpp la ko yónni léegi nag ñi nga xam ne ñoo nangul sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoom lañ tuddee al muslimuun al mu'minuun amma ñi nga xam ne dañoo bañ nag ñooñu lañ tuddee al kuffaarul mushrikuun ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi su ko defee nag jotaay bii kon ñun bu ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nangu doon al mu'minuun al muslimuun ñooñu la ñuy waxal mooy jullit yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka yi di jaamu yàlla ñooñu nag lañ leen di fàttali ndax alquran moo ne wa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha na ngeen fàttali ndax fàttali dafay jariñ nit da koy dolli waaye képp kuy fàttaliku da nga dolliku ak ragal yàlla te yàlla moo waxoon ne wattaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun mu ne na ngeen ragal yàlla dëgg ragal te ngal la waay rëkk waay fexe leen bu leen faatu mukk te fekk na dugg leen ci lislaam kon ndekete nit ki yàlla mi ngi koy naan ko loo mën a def ci àddina fexeel ba booy faatu na la fekk nga dugg ci diiney lislaam kon ndekete faatu ci diiney lislaam mooy li am njariñ diiney lislaam jooju nag mbokk yi du caagee ne rek nga ne man tudd naa Abdullahi sant naa sant wi gën ci sant yi ñu koy taamu ci réew mi nga yem ci loola rek jàpp ne yow ab jullit nga waaye dafa am loo xam ne mooy ay règlement yoo xam ne moom la jullit war a def lislaam sant ko te mooy yi nga xamante ne bi ne mënta ñàkk ci jullit ndax doom bu juddoo bu ne danañ ko utal aw sant utal ko aw tur danañ ko utal aw tur waaye noppi utal ko aw sant soo ko nag continuer di ko woddu bañ mën koo ràññee suturaal ko ni ko noonu tamit jullit bi su ko doonee faw
mu am aw sant am aw tur waaye mu am ay yére yoo xam ne moom la war a sol du caaga ne wenn yére wi mu sol rek moom lay wéyee ba faw jullit bi nag bokk na ci surutu yooyu muy baada shahaadataani muy woor weeru beneen bi ci des bu ko jotul mu dem ci tailleur ba mu nattal ko ndax tisi bi boo ko daggee da nga dem ci tailleur ba mu nattal la ko xool ndax ñetti morceau la ciy daggal wala garaam bubu wala anango su ko defee comme woor dafa war ci yow soo ko xamul da ngay dem laaj aji xam ja wala mu xamal la ndax bokk na ci loola ngay def moo ko ñu lay jàngal ñoo yem képp mooy la nga xamul ci koor nga bañ a forcer sa bopp waaye nga dem laaj naka la ñu war a wooree ak woor wi ma ciy woor lan moo ma ciy fekk ndax nii baax na wala baaxut su ma amee ngant sangam ndax mën naa ko wala mënuma ko naka noonu tamit asaka lan moo ma ca war wan waxtu laa ko war a génnee xataa julli gi ngay julli sax soo juumee wala nga yàqule wala imaam raw la ñu dab la lan nga war a dabi lan nga ca war a def yooyu yëpp nit ki da ko war a xam naka noonu tamit njàpp mi nga xam ne nit da koy njëkkee nga xam ne mooy jiitu ci lépp ak tiim muy loo xam ne dafa woyof lool ci ñun te doon loo xam ne lu am solo la lool ndax dafa jafe lool ca na nga xam ne noonu lañ ko war a seete utee muy taxaara la jiitu muy taxaara ga laab nga xam ne ndox moomu tamit dafa war a doon ndox moo xamante ne taahirun mu taxaar lay doon ndox mu laab tey laabal la nga xam ne ndox moomu loolu la war a laaj it kenn ku nekk ci ñun war nañ ko cee xam ba ca des it mooy ndox moomu nit ci la war a jàpp ci la war a togg waaye ci la war a sangu farata rawatina buy dem ajjuma ndox moomu la war a sangoo muy ak jaamu yàlla ba nit ki bu bàyyee ko tamit ci ndox moomu lañ koy sang loole tamit nit ki dafa war a xam anwaa'ul maa yooyu yëpp maanaam façon ndox yooyu yëpp nit ki noonu tamit nit ki dafa war a xam waxtu nit ki dafa war a xam waxtu ndax yàlla moo ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan julli yàlla da ko def ci jullit bi mu war ci moom mu nekk waxtu woo xam ne dañ ko utal muy nekk waxtu woo xam ne bu existé la bu am waroo jiitu waroo tardé lu dul nganta am loolu lislaam waajal na ko ni ki noonu tamit aji nodd ji nga xam ne day nodd ci jàkka moom it faqih la war a doon ni ko imaam bi doonee du caage ne rek noddu da ngay seet ku la neex rek mu jékki-jékki doonub noddukat waaye ab noddukat daanaka du rawanteeg ilimaan ji ci xam-xam ab noddukat du rawante ak imaam bi ci xam-xam ni ki nga xam ne noonu la koy jumaay mbusoo bi ji di defee mooy que ne noddukat ba waxtu wu nekk mën nay remplacer imaam ba waaye imaam ba waxtu wu nekk mën nay remplacer noddukat ba noonu dafa war a am ndax noddukat maanaam dafa war a yor darajay ilimaan nga xam ne tey day xam waxtu bu ñu war a noddu ak waxtu bu ñu warta noddu moom it naka noonu la war a xamee ne bu imaam juumee wala kenn jama ci julli moom war naa bokk ci ñi nga xam ne dañ koy gàgganti loolu moom lu am solo la loo xam ne jàkka ju ci nekk war naa am lu mel noona waaye du ci àggane rek dañuy jël koo xam ne xëy na njàngam ca diina soriwut wala ñu sàgg te loolu la koy waral mooy sàggane gi ñu sàggane noddu waaye noddu ni ñu fonkee ab imaam noonu la ñu war a fonkee ab noddukat maanaam ni ñuy yittewoo ab imaam nga xam ne xeetu fiq yëpp da koy gaaral ci yaramam teewlu ko ab noddukat yi loolu la war a doon ba nga xam ne moom it day mokkal alxuraan mokkal lépp waaye wala mu dañ ak réer ba bu ilimaan gàggee wala mu gàgganti wala ilimaan am sax ngant moom mu war a mën a taxaw wutu ko fa te loolu bokk na ci li ñu jàngee ci seexul xadim mooy daana wéet waaye moo daan noddal boppam di liqaamal boppam di jiite boppam it loolu muy lu am solo koo xam ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel kon mbokk yi yooyu yëpp ñu doon wax ci ay point ay fàttali rek la yoo xamante ne bi ne mu ngi dugg rek ci cadre wa zakkir in nafaati zikra ak say zakkaru man yaxsha mu ñaari tomb yoo xamante ne bi ne wa zakkir dafa yaatu lool ndax bu ñu fi nekkoon ci wa zakkir rek mën nañu fee nekk ay ajjuma yu baree bari ndax mboolem juma ak jàkka yi am yëpp ña fay waxtaan ba ci imam ba la muy def rek wa zakkir rek la fay nekkee xutbaam ya may def yëpp wa zakkir waaye ñay teewlu di fa ñëw it in nafaati zikra lañ fay nekkee mooy xerawlu te naan tekk te yi déglu te lay imam ba di wax wala kay waxtaankat ba buñ fi bàyyee ko jàpp loola te di ko jëfee ñu fexe ba ajjuma ak morom ma juróom-ñaari fan la waaye mu am lu mu jeexital ci genn jikko ci ñoom mu am yum dindi waaye mu am yum remplacé wutal leen fa loolu lu am solo la ci waxtaan yi kon waxtaan wi kii waxtaan du sawarte rek wala ab xam-xam wala bëri wax waaye dafa bëgg a jariñu tey jariñee kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw teew li leen war mooy bu ngeen dégloo ngeen def insaat te alquran mooy wax ne wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu yàlla moo ko wax ci alquran wa ida quri alquran te alquran mooy lan mooy lépp loo xam ne furqaan la rek mooy liy taqale diggante dëgg ak fen mooy alquranul karim
kon lépp lu ñuy wax tamit cëslaay la borom xam-xam yooyu donte ci ñoom lañ ko jëlee mu jëlee ko ci hadis waaye cëslaay la mooy alquranul karim. alquran nag ñoom dañu ko gën a dégg moo tax mu jaar ci hadis jaar ci borom xam-xam yi mu fassiruna yi mu taawiluna yi ñoom ñu andi ko def ko ay téere ñun nag ci téere yooyu dong la ñuy sukkandiku di wax waaye du lu ñu ilham du lu ñu wax yu waaye ci téere yooyu rek la ñuy sukkandiku di wax day jublu ci rek wa zakkir in nafaati zikra ak say zakkaru man yaxsha. kon waxkat bi moom am na lu ko war wa zakkir dañ ko jox ndigal ne ko del wa zakkir fi'lu amri lañ ko jox nee del fàttali moom toujours loolu ko war waaye in nafaati zikra mooy yow mi toog daf li ñu lay fàttali daf laa war a jariñ daf laa war a jariñ kon warulaa yokk lenn lu dul ak njariñ loolu lu am solo la. kon mbokk yi ñu ngi ci weeru sell di weeru rajab muy weer woo xam ne nag weer wu màgg la ci lislaam muy weeru alquranul karim waaye di weeru al isra wal mi'raj waaye di weeru sëriñ Mouhamadul Fadil Mbàkke fii ci Sénégal rawatina ci gox bii di njaareem kon waaye weer la woo xam ne jullit ñëpp a ko bokk képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah am nga pàcc gu la war ci weer wi ci war koo màggal war koo fonk waaye war koo ixtiraam muy weer la woo xam ne dañ ko war a màng ci ay xeeti yiw sellal tuub te yokk sunu jaamu yàlla ci weer wi ndax weer la woo xam ne daf ñuy bégal ne am na weer wi gën ci weer yi mi ngi moom lañ dëgmal ci lu yàggatul insha allah ku fi yàlla bàyyi mu ñëw fekk la fa muy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon nag weer woowu muy weeru rajab lu mat a fonk la lu mat a bàyyi xel la waaye lu mat a màggal la ci xeeti jaamu yàlla bu ñu wax nag màggal waxuñ puukare gi nga xam ne nit ñi dañ koy def waaye màggal mooy lan kenn nit rek mën na nekk ci biir këram ak néegam di màggal mooy lan mooy fexe ba delloo boppam yàlla ba mu jeex tàkk tuub ca la nga xam ne moom la defoon ci xeeti bakkaar moog yàlla képp la ndax tuub nit kenn du ko defal nit tuub yaag yàlla rek la tuub nit la baynahu wa bayna allah a tawbatu moom muy tuub diggante nit ki la ak yàlla kon bul tuub ngir nit ñi waaye tuubal ngir yàlla bul na nit ñi man kat bàyyi naa nangam ba nit ñi gis ne bàyyi nga nangam waaye yow waxal yàlla ne ko bàyyi naa nangam yàlla moom moo la gën a xam ndax bàyyi nga ko wala bàyyi woo ko waaye nga fexe ba la nga waxanteeg yàlla muy ahdu boobu nga fexe ba remplir contrat ba nga siyanteeg yàlla mooy bàyyi naa nangam nga bàyyi ko te yàlla tax loolu mooy tuub gu wér. beneen tomb bi nga xam ne nag ci la ñuy waxtaan mooy fa ñu waxoon keroog suñu waxtaan rek mooy fexe ba ñun ñëpp ñu xam ne yàlla moom daf ñoo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun wa maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutimuun inna allah huwa razaq zul quwwatil matin yàlla nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu war maa jaamu képp soxlawuma ci ñoom xaalis bu ñu may utal soxlawuma ci ñoom ñu may yelwaanal lu may dundee li ma bëgg rek mooy ñu may topp ci samay ndigal tey bàyyi samay tere te xam ne li ma ci jublu mooy lu leen di jariñ waaye soril leen loo xam ne daf leen di lor kon yàlla bëgg gum ñu bëgg ak sopp gum ñu sopp moo tax mu digal ñu ne nañ ko jaamu ndax ñàkk jaamu yàlla métti na métti goo xam ne mujjantalam ku ko weddi laaj ko iblis wal iyaasu billahi wala nga laaj ko firawn almalun alay firawn xam na lan moo nekk ci ñàkk jaamu yàlla iblis xam na li nekk ci ñàkk jaamu yàlla kon nag jaamu yàlla moom ndam rek la moo tax buñ delloo ci alquran da nga gis alquran di wax ne yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin nga xam ne kooku bi mu faatoo bañ def ko lañ koy def ba noppi dafa wax ne aka neexoon sama ñooñ xam bi ma gafara li rabbi ni ma yàlla jéggale wa jaalani min al mukramin mu boole ma ci ñi nga xam ne def leen way teral yi la nga xam ne kon kooku yéene woon na lu baax loola aw ñoñam kon nga gis ne kon jaamu yàlla produit maanaam ay fir bi meññeent yu rafet lay jox nit waaye ñàkk a jaamu yàlla wal iyaasu billaahi ay feeñ li mu koy jox mooy meññeent woo xam ne kenn bëgg ko te kenn nam mu koy mbokk yi kon mu mel ni jaamu yàlla am na fu mu ñuy yóbbu waaye ñàkk a jaamu yàlla am na fu mu ñuy mën a yóbbu tamit te yàlla bu ñu fa àgg jaamu yàlla nag fa mu ñuy yóbbu mooy jannaatul firdaws wala jannaatu adin wala janna ajjana ci boppam la ñuy yóbbu waaye ñàkk a jaamu yàlla wal iyaasu billaahi ña ko defut naar la leen yóbbu wal iyaasu billaahi wala saayir xaalidiina fiihaa abadan ñu dëkk fa ba faw te duñ fa jógeeti léegi nag lañ doon wax keroog rek mooy ñu bëree bëri jaamu yàlla gi dañ koo woyofal
woyofal ko woyofal goo xamante ne bi ne ci seeni weyu baaram wala seen weyu tànk rek lañ ko teg mooy daal bu waxtu julli jotee danañ dem julli ji pare nañ ci bu koor jotee danañ dem koor pare nañ ci bu naafila jotee danañ naafila pare nañ ci waaye jaamu yàlla mbokk yi yëmul foofu rek minal mahdi ilal lahdi la mooy keroog ba nit ki juddoo doon ab liir di juuxu la ak jaamu yàlla nekk ci moom ba keroog nga xamante ne bi ne nit ki ñu ngi ko yuuxoo teg ko ci lalu bi nga xam ne mooy fas wañ koy teg di ko yóbbu àllaaxira foofa nag yàlla dafa wax ju rëy muy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin na ngay jaamu yàlla ba keroog dee di dikk nit ki kon dafa war a sax ci jaamu yàlla ba keroog dee di ko dikkal jaamu yàlla nag mbokk yi yëmul rek ci julli ak woor ak joxe asaka ak kalimatu shahadataani yi ak aj màkka waaye jaamu yàlla bokk na ci ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar maanaam di digle lu baax tey aaye lu bon jaamu yàlla la loolu ba tey jugut ci jaamu yàlla kasbul xalaali wa tarkul xaraam fàggulu lew tey bàyyi lu araam ci jaamu yàlla la waaye min husni islaamil mar'i tarku maa laa ya'nihi ci jaamu yàlla la bokk na ci lii gën a taaral lislaamu nit ki mooy lu sa yoon nekkul nga maandu ca luñ la boolewut nga maandu ca loo deful nga maandu ca maandu nag waxuñ la ne ñu laaj la nga xam dëgg gi nga ne man kat comme sama yoon nekku ci déedéet loolu maandu ndax yàlla daf ne wa qulu qawlan sadiidan bu dëgg jotee da nga koy wax su fekkee xam nga ci dara waaye su fekkee xamoo ci dara nag bu boobaa nga maandu ca bul fente bul xalaat bul wax bul njort inna ba'da zanni ismun inna ba'da zanni ismun wala tajassasu yuddu tamit yàlla da koy aye lenn ci njort yi tamit bàkkaar la kon njortu kenn du ci waxee waaye tamit du yuddu déglu te bokk na ci xeeti déglu yi mooy nit buy waxtaan nga nekk ci gannaaw fenêtre am wala buy waxtaan nga di ko jege-jegalu ne tekk di déglu li muy wax ak nit wala nga fexe ba portable am audio yam cay def nga koy déglu wala ay message am nga di ko seetaan yooyu yëpp ci ay xeeti yuddu la te yàlla digg na ci nit loo xam ne baaxut wala tajassasu ak lan la waxoon ak yooyu yëpp l'islam da koy aaye kon nit min husni islaamil mar'i daal tarku maa laa ya'ni nit dafa war a maanu kenn ku nekk ci ñun am nga loo xam ne doy na la xëy akub ngont ci sa bopp wa kafaa bi nafsika hasiban waaw nit ki ay ayibam da koo doy wëlis ayibu ay moromam kenn ku nekk ci ñun war nay bàyyi xel bés ba yàlla di wax naan ci alquraanu karim wattaqu yawman turja'uuna fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun mu naan na ngeen bàyyi xel bés bi nga xamante ne bi ne na ngeen bàyyi xel maanaam na ngeen dollee ko ak ragal bés bi nga xam ne turja'uuna fihi ila allah waxul ne tarji'uuna waaye turja'uuna nga xam ne yow dañ lay delloo ci yàlla yow doo delloo sa bopp waaye dafa am ñoo xam ne ñoo lay delloo ci yàlla loolu nag mooy ban bés mooy bés bi nga xam ne nit ki waxtu wi mu waroon a dund jeex na tàkk wërsëgam jeex na tàkk Israafil ñëw jël ak ruuxam ñu war koo jébbal boromam yàlla nee na nag na ngeen bàyyi xel bés boobu mbokk yi bés boobu bu fekkoon mbirum àllaaxira ci bés boobu rek la yem dafa doy sëkk nit ki bu bàyyee xel bés boobu mu gën a yokkaat ak jaamu yàllaam ndax mbokk yi bés boobu mooy ban bés mooy bés bi nga xam ne ci lañuy jël nit ki delloo ko ci boromam te wàccaay woowa yéeme na yéeme goo xam ne xëy na bëri na suñuy bët ñu koy dégg ak suñuy nopp ba tax na ñu miseer ko waaye tiis na tiisaay boo xam ne képp ku ci bàyyi woon xel nga xam ne lii rek doy na xisaab ci nit mooy waxtu nit ki war a dee war a faatu nga xamoon ko muy sa soppe muy nit ku baax ku bëri woon alal ku bëri woon xam-xam ku ñëpp soppoon mu bàyyee ko fi mooy firaaqul xayaat mufaaraqatul xayaat maanaam nit ki tàqalikoo ak dundam kooku bu tàqalikoo ay mbokkam li ñuy njëkk xënte woo rek mooy nañ gaaw génne ko kër gi donte mooy borom kër gi ñu ne fan lañ ko yóbbu ci morgue ba doon benn néeg boo xam ne bu lëndëm ay lënd am fa daanaka duñ fa def ay gëtt kenn sawaru faa dem buñ fexee ba dugal ko ci ak kees jël ay galaas mbuusi galaas teg ko ci kawam jël ay coton roof ko ci bakkanam ya takk ay ñaari baaraami déyam takk baaraami tànk ya ngir bañ lenn ci cër ya xaw a jaxasoo lépp tàlli ñëpp dem ba ko fa doom jëm gënoon a sopp wala ga ko gënoon a sopp soxnaam ay doomam taawam caatam
xaritam ya ñëpp dañuy dem ba ko fa kenn lan la ñu nekk ñay jooy da jooy di jooy ña am yeneen lu ñuy lijjanti ci nag yañ koy saraxalee dem ca loola ñay dem di lijjanti leneen ak yeneen ci yooyu la ñuy ne waaye moom dañ naan fa nekk tekk ne nañ déglu sëriñ bi ba xam bu suba nañ ko yéene ne suba ci 11h wala ca midi wala gannaaw tisbaar wala gannaaw takkusaan lañ koy denc moom mu toog foofu nag commencé nag nekkaat ci beneen dund boo xam ne bokkut ak dund bi mu ngi nekk ci dundu barsaq kooka ñu ne sang nañ ko ñu jël ay jaamur boole kook ñoom ñoo xam ne ba muy dund ñemewuñ ko woon a jege ay doomi boppam duñ ko jëm a sang de ñoom gënoon a bëgg duñ ko sang waaye amaana ay jaamur la ñu woo ne nañ xaar ñooy sangkat ya ñu dem futti ko ba mu set sang ko ba mu set wécc gëttal ko jël juróom-ñaari mètres yi perkaal muur ko yeewaat ko ba mu ne ngodd ñëwaat teg ko ci digg naaj wi fii ñëpp di ko xool ñu ne nañ xaar imaam bi ñëw ñu tiim ko jullee ko wax ya ñuy wax daane nañ ko yenu yóbbu ci pax mu xóot mu gudd mu sew mu wéet te lëndëm ñu tëral ko fa jël ay xobi garab sotti ko jëli parfum yoo xam ne bi mu doon dund bu fi nekkoon kenn du ko sotti litre yi parfum waaye ñu jël loolu lépp xëpp ko amaana ñu jël tuuti ndox wis ko jël ay bant yu diis tiimale ko jël suuf sa xëppaat ko daal di dem bàyyi ko fa am koo xam ne nag ku bëri fit la taxaw daal ne diw de ma nga ajana xëy na yërmandeem ak yëg-yëgam bi mu am rek moo tax mu ne diw nga ajana waaye ajana doonul yombewut noonu mbokk yi ajana yombewut noonu ndax mboolem xeeti yonent ya ba ci gaañu baax ñi fi mujj ñëpp ba ci ñun ñi li leen tax di jaamu yàlla ak góorgóorlu lépp mooy bu ëllëgee yàlla yërëm leen tàbbaleen ajana kon naka lay nit ki di dundee ci lu mel noonu ba xëy jeex dund ay la nooxoon dundoon noox nga xam ne dund na junni at yu manqué juróom fukki at di jaamu boromam te la ko taxoon a jóg lépp donte mi ngi wéyee ndigal gi waaye tàbbi ajana ko taxoon a jóg di ci woo ak njabootam te Nuux am na doomam joo xam ne doom yi boppam la di taawam ci misaal doomam ju mag bi yàlla andee alkandeem ci suuf si digal Nuux lam ko duggal Nuux dafa taxaw daal ne yàlla sama doom ji kat ci sama ñooñ la bokk ndax maa ko jur ci sama deret kon nag fexeel ba mbugal mii di ñëw bu mu ci bokk yàlla ne ko innahu laysa min ahlika ne Nuux déet da ngaa juum sa doom la yaa ko jur ci sa geño ndeyam a ngi nii xamees na ko yaa ko takk waaye kii bokkul ci saw ñooñ ndax ndekete liy boole nit ci aw ñooñu nit ku baax ndekete doonul jur gim la jur du nasab ga du xasab ga waaye ndekete jaamu yàlla moo leen di boole loolu Nuux joxe na ci misaal innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru saalih daal ne ko sa doom ji jëf la ju baaxut daal ne ko sa doom ji jëf la ju baaxut bu ëllëgee bul ma laaj ci loo amul xam-xam yeddu Nuux alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Ibrahim lu mel noonu dal na ko mag way juróom ab yonent la waaye ba mu jógee di tinu baayam yàlla def na ko déet sa baay ji doon bokkul ci ñi ñu war a ràmm nga xam ne kon bokku ca waaye soxnaas Firawnu donte Firawnu ab yéefar la bu bon moo taxawoon daal ne wa ana rabbukumul a'la waaye soxnaam yàlla joxe na ci misaal soxnaam jigéen ju baax la woon joo xam ne da daan nekkoon ci lislaam di nëbbu ak lislaamam kon nga gis ne yàlla dafa ninki nanka yàlla dafa maandu adlullahi maandug yàlla ak ngëneelam ak léppam yàlla dafa am ci nu mu ko defee mooy yàlla dafa am logique am mooy jaamu leen ma mooy def leen li baax li ma leen di digal bàyyi leen lu bon li ma leen di aaye loolu mooy logique gu yàlla ku ko def fa man ya'mal mithqaala zarratin xayran yarahu waaye wa man ya'mal mithqaala zarratin sharran yarahu loolu mooy logique gu yàlla daal nee na ku jëf ju baax lu mu néew donte pepp suuf la da nga ko gis ndax dana la jox ay tiyaaba ak yool waaye ku jëf safaan ma donte pepp suuf la ak koo mën a doon da nga ko gis te loola ay mbugal ak iqaab ak ay punition rek la cay def kon nag loolu muy lu mat a bàyyi xel kon nag nit ñi nga xam ne ñaareel souvent dañuy faral di def yu mel noonu nañ bàyyi xel bu baax te xam ne yàlla noppi ne démb tey soog a ñëw yàlla ay yaam dafa tudd ay bés yu bëree bëri na yow ma yooyu muy tudd yëpp benn bu ci jaas amut yëpp ay taxaw
am na yow ma boo xam ne yàlla ngi ci wax na wa yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muhdaran wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan wa yuhazzirukum allahu nafsah wallahu raufun bil ibad. yàlla nee na am na bés boo xam ne mi ngi suñ kanam te faw mu ñëw kenn ku nekk ci mbindeef yi nga xam ne yàlla bind na leen tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muhdara kenn ku nekk la nga def ci aw ñaawteef da nga ko fekk mu teew sa kanam avant ngay agsi nga fekk ko mu teew sa kanam avant ngay agsi ci lu baax wa maa amilat min suu'in la nga defoon ci lu bon mu teew tawaddu muy namm naan aka baaxoon aka neexoon law anna baynaha yaani bayna ma faalat min suu'in ca lam defoon ci ñaawteef wa baynahu amadan ba'idan mu nekk bayna samaa'i wal ard noonu lay soree ba mu mën koo sori ba du bëgg a gis ay ñaawteefam bëggul nga wan ko ci WhatsApp bëggul nga wan ko ci image bëggul nga wan ko ci écran nee te yàlla nee na foofu nit ki jàkkaarloog ay jëfam mbokk yi looloo gën a bon looloo gën a ñaaw sax ñu jël nit ki di ko yow di ko sànni sawara mooy lépp loo mës a def ak lu mën a doon li feeñ ak lu nëbbu nee na yàlla nee na bés dana ñëw boo xam ne nit ki lu baax lu mësën a def ci li nëbb ak li feeñ dana ko gis ci kanamam mu teew waaye lu mësën a def ci lu nëbb ak lu feeñ ci lu bon dana ko gis ci kanamam mu teew ñaawteef yooyu nag mu ne law anna baynaha tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan waaye nee na muy ñaan yàlla naan aka neexoon digganteem li mu def nii ci lu bon ak moom jëmmam ja mu sori waaye asamaan ak suuf ci misaal wa yuhadhirukum allahu nafsa wallahu raufun bil ibad yàlla nee na mi ngi ñuy taxzir yàlla mi ngi ñuy moytuloo ne leen attention de alerte ñoo yàlla mi ngi ñuy alerte loo boppam waaye yàlla de raufun ku ñeewantal la bil ibad wallahu ghafurun rahim yàlla aji jéggalaa kon la te day yërëm ay jaamam waaye kooku mooy kan mooy jaam mi nga xamante ne bi ne maanaam i'tarafa zanba allati janatha maanaam reconnaître na bakkaar bi nga xamante ne bi ne moom la defoon jàmm fa saase ba mu ko xamee rek mu tuub te tuub nag mooy lan mooy nga fexe ne man kat lii def naa ko waaye bi nga leere ne yaa ko def nga jébbal sa bopp yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ne kat lii ma defoon rëccu naa ko te li ma des sama dund fa su ma ko yéene def waaye lépp loo xam ne lu yàlla digle la ci lu baax danaa ci sax waaye lépp lu mu tere ci lu bon danaa ko baax lu baax loolu nag nga góorgóorlu ci li ba lu la ci yàlla wërsëgal ci loo mën a def nga def ko waaye lu bon li nga ba lépp loo defutoon bul ko defati su ko defee bu boobaa danañ am njortu gu rafet ci yow bu boobaa yow it nga am njortu gu rafet ci yow sa bopp xam ne bu ëllëgee yàlla mën na laa atte ci yërmandem tàbbal la ci ajjanam yi gën a kawe te loolu lay jullit bu nekk di sàkku kon yàlla nañu ko yàlla defal muy lu am solo kon mbokk yi ab tomba ngi ni boo xamante ne bi ne kenn ku nekk ci ñun war nay dilluwaat di càmbaraat boppam ndax li ñuy wax nit ki mënta ñàkk ci yaar ci ngone lu lul ñi nga xam ne yàlla moo leen tànnal boppam yàlla amul kum tànnut waaye ñim xiirtal baaxal leen am nañ waaye su ko defee nag kullu bani aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'ina at-tawwaabuun aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yi ñu del def ay jumte amul ñëpp a koy def waaye ñi gën ci ñooñu mooy ñi nga xam ne buñ ko xamee rek daal di tuub nag mbokk yow dama laa wax ne la mooy boo xasee ba dugg bul génnaat mukk tey la ngay def ko ngir jëmmi yàlla waaye bul ko def mukk ngir jëmmi doomu aadama looy def ci xeeti tuub def ko ngir jëmmi yàlla waaye bul ko def mukk ngir jëmmi doomu aadama bul def ne nit ñi ñooy tax naa tuub ñu ne moom kat doon na def nangam bàyyi na ko loolu def gisatuñ ko mu koy def ñàkk googu wax googu ñu lay wax naan la gisatuñ ñu koy def istidraaj rek la dañ lay jay te alquran ne waxoon na ne sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun yàlla nee na danaa leen teg ci njoowaan bi di leen joow ñuy dem ak a dikk waaye bés a ngi ñëw boo xam ne danaa jël buum bi ne ko takkit mu dagg te bu daggee xamuñ fan la ñu daanoo kon istidraaj raw rek la mooy kuy joow ci njoowaan ci misaal xamoo fan lay buum bi di dogee kon loolu mooy istidraaj